Ahmed Aïdara ana waa kër Serigne Babacar Sy Malick ana waa kër Serigne Touba ana kontaan na ndax nag géejawaay rek la ñam te nag yal na la yàlla defal jàmm yàlla bàyyi la suñu kanam yàlla yàggal la fi seen liggéey bi ngay liggéey Ahmed ñu ngi sa ginnaaw Marimba ci jërëjëf. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense